xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Amadou Sall di doom ci président Macky Sall daal dinañ koy convoqué te li ni mel moo ngi ñeel coowal blanchissement d'argent bi nga xam ne dafa toll ci 125 milliards de francs CFA te ñu daal di ci teg loxo kii di Farba Ngom ak Tahirou Sarr ak yeneen ñetti suspect daal di leen di tëjagum ci kaso bi. lu sabab kookee di Amadou Sall ñu daal di koy convoqué coow loolee moom mooy que ne waa CENTIF ci seen xarañteef dañoo dem ba daal di gis que ne daa amoon akub transaction bancaire bu toll ci 10 milliards de francs CFA te transaction boobee daa amoon ci ay conditions yu douteuses ginnaaw ba fi président Macky Sall di daan nekk. transaction boobee toll ci 10 millions de francs CFA nag ñoo ngi ko amaloon ci banque NCA te kiñ dippee Ndeye Seynabou Ndiaye moom moo doon bu gérer compte bancaire boobee jëmale ko ci société biñ dippee Woodrose Investments. waa CENTIF nag si enquête yi ñu daan amal dañoo dem ba daal di xam que ne société boobee ñu dippee Woodrose Investments ku ko moom du kenn ku dut kii di Amadou Sall di doomu président Macky Sall ndax kookee di Ndeye Seynabou Ndiaye moom la doon liggéeyal ginnaaw ba mu daan gérer compte boobee. li ni mel nag moom moo sabab ñu daal di convoqué kii di Amadou Sall ngir le 7 mai 2025 bi ñu jëm mu bàyyeekoo Maroc daal di ñëw ci réewu Sénégal ba tey si li ni mel ñi nga xam ne ñoom ñoo féetewoo ci kii di Amadou Sall ñoom ne xaalis boobee moo ngi bàyyeekoo ci benn terrain bi nga xam ne président Macky Sall ci wàllu boppam moom moo ko mayoon kii di Amadou Sall te li ni mel moom moo sababoon kookee di Amadou Sall ginnaaw ba muy jaay terrain boobee ñu fayoon ko ci 10 milliards de francs CFA te ku amaloon transaction boobee du kenn ku dut Farba Ngom mi nga xam ne actuellement moo ngi ci biir kaso Rebeuss ba ñu daal di tëj te lu ko sabab moom mooy coowal blanchissement d'argent boobee daal di toll ci 150 millions de francs CFA. léegi nag question bi nga xam ne moom la Sénégal yëpp di laajte moom mooy ndax kii di Amadou Sall dina daal di bàyyeekoo Maroc gim nekk mook papaam daal di ñëw daal di uyu ji yoonu réewu Sénégal ci coowal blanchissement d'argent boobee nga xam ne moo ngi toll ci 10 milliards de francs CFA. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.